بسم الله الرحمن الرحيم شكر ساكرين في البشر سائرين على سياد شيخ القديم في البحر بسم الله الباقي القديم لمصاب عثمان تبع لي ما رحمن قد قال موسى خادم الخديم لمن أوى تقدم الخديم يا سائلي عن سباب تقسيم يوم خروج شيخنا الخديم من داره تدعى بمبك باري باسم خالق البرايا باري خرجت يوم السبت ثامن عشر لخدمة المختار في شهر سفر تاريخ ba mooy junneek ñetti téeméer ak fukki at ak ñett lim bile wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xool yi dellu seeti kuréere mbir day laaji xam lu mu xamul laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul gumbaay jàccaar laangi teegeen lebedam man ku xamul laajul ku xam xaw mawlayam ku toppatul yàlla na topp waayam mbaal ko dal bu mu ko xul fulaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw saytaane xami ndugalam te jéema roy ru rijaalullaahi te jéema roy lu kullu jaani laahi alxayri fi ma axtaarul muxtaaru لا في الذي نفوسكم تختاروا حجاكم من الإله نور بامبا جاكو كروا لسند نور بامبا جارك نون يلا جهرا في البحر والبحر ونال الدهر تيتان بانيخ بكنك دنيا كلين فتل daaneel nga noon yu bon ya Bamba jaar ak ñoom jaadu nafsi boobe sëriñ saan konaan fi absi xataltu fil bari la wax saytaana ëb ka boo xayral wara awtaana noo bal ba ngaase ba xeex ca geer ba niroowul ak siwil keroog payoor ba wa man yu aajir fi sabilillahi mboot maa ko yóbbu foofa doon na laay déglul ma wax la waral magal ga nga xam ni Seex Bambaareel demam ga tarix ba ama jey sa sin mooy at ma moo di lelab Sëriñ Basiiru mbég ma nee na la yàlla defaloon kalima fi daarahi defal ko Ibrahima ba yàlla faratal tabaski ak tam xarit may nan ko gaay Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdoomi fil bari farlu leen ilaa tahsimi la daam wesar ca mbooti yooni géej ga laay bëgga way ngeen xam ni Bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba Abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem niraani ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu seebi wuuri faf nasaraanu ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasaraani ñii defi xaali ñii di ànd ak naari yi doomi soxna dal di sampi daara te donga yak jigéen ñi mel ne saara ciréema ànd ak saara yendu caawo daw jaxasoo bambara fetu caawo sëriñ si ànd ak wori faf di daane ñelee di tox di foon ñelee doxaani ñelee di wañlu ñelee bandaani ñelee di taryaaxi ñelee waajaani góor ak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lamb yaa gor sabari yépp jaaxaan kenn amatul xasdu li waj illaahi
kaanga ki foore faaf di ñaani laahi lislaam di jooy yikket ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay Seex Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ni yàlla may safi kullu jiili may xaadimu rasuuli fi soodaani may rammu xarnu bi ani niraani bur yàlla dal di siñe jox yónneen ba mu siñe gaaya dal di jiital Bamba lisaanu al dal di waxanteeg Bamba ca saar Yuusufa mu teeñe yan ba Bambaani may na ma dalub lislaami saf leen ma joor leen ma dinaa ko jaamu yàlla la nastaxlisu tegli nafsi maa gën a yay ci Bamba doon na ab si keroog la ñaan buur yàlla yooni géej ga ngir nga liggéeyal Mustafa may géej ga ngir booba war yaa ngi koy xëccoog sëriñ si kàngami ak tubaab yi naa ko merci àdduna ak alaaxira faf di ko géroo ku ne ni maa koy jël tanaa sama goro mbaxaali moom jaxate naa koy irkan jengal te jublu bunti buur yi cay kon Seex Bamba naa ko asbiyal ilahu dahran wala ilaha illallahu man yàlla doy na ma te doyloo naa ko ma indakum yan faddu jàng naa ko bilaayi man alal du tax ma jàng jàngal ma saar oot nde kon doo jàng bilaahi taalaay xanaa yow xalamoo laa tarkanu ila lasiina salamoo xaalooli irkan mooy jawaabu xaali Bamba ko tontu woon wanta xaali keroog la Bamba giñ banaa bilaahi tay fasena àddina jublulaahi aqbalati duniya ilayya xablu wa bituha fasaala ani kablu wa bahdo ani adbarat walam amin laha li kawniha daaru sulam wa bahdo li aqbalatun wa inni aqbalatun lillahi wa bxaamani dama ka baada sawju ma ka bata na di am see góor mbulak ñoñ xataa bi tullasi la dal nasaara tra bi ma la dallaahi lahum datara waylun liman ilaa nasaara maala li kayanaala miglatan aw maala huwa waliyu dahra la nasaara xaadima aadin xaad ada ansaara innal muhaajiriina wal ansaara lam yahbudoo yahuuda wan nasaara keroog la Bamba teeñu fab yanam ba wiyattali ko yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg rammu jamono yoneen ba tuubaali man bala xamoo di yan ba nu yenoon xutbu yaag labdaaliya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya dangeen di wey te tawatul balaaya sooratul ahwaani la am ci laaya sëriñ si naaxis lañu Bambaay kaamil mbari yépp suqulañ Bambaay kaabal man sàkka fi saalika fal yu jarribi wa man yu jarribi baabi taqarrubi hijaayante nekk yàlla te dootul xàcce rijaali seere nañ ko mosula sa ji loolo taxoon Cheikh Bamba naa yaa xawmi sababu xaybati yaaram mu réew mi sababu xaybati ya anna laaha araadan anaala min ujaaha waan akoonu shaafi'an li xawmi waan akoonu xaadiman fi dawmi ca moomaat la Bamba sanc baari bisni xaalixil baraaya baari fekkoon la taalu beem ya gor ca weela
mu romb gor ba góor gu yàlla yeela ba mu amee juróomi weer fa baari di duggi xalwata di ñaan lil baari saytaani di am ruuxale koog nasaraani naa leen jaar lay fexe fi soodaani tubaab ba yónni fay wisillu kër ga di seet balak doom gis fa téereeg warga ca mooma at la yàlla xar seen xol ya def ca ragal Seex Bamba soppi xel ya ca mooma at la yàlla xiir boroom Ndar mu woo Sëriñ Tuubaa muy jileen Ndar Bamba yabal maam Ceerno Ibra Faati muy ji Ndar indroo gayndeg baatin mu boole koog waaju nan Demba Kebe tubaab ba naa leen Bamba laay fa bi ebe ba mu demee Ndar noon ba yer leetar ba naa leen garab vangaas wa mooy tiitar ba dinaa falet vangaas wa deji boot ba sanni cal ba tasaare tool ba maam Abduloo dem kalaami koog boroom Ndar ak Ibra Faati Saar ñu dëkke Dar Dar jortoo kolam ni julbe buurum Ñooro mbaa Seexi Malik Ba imaamu Ñooro mbaa Seexi Abdul Xaadir Tijaani ma xari Samba Saajo fil jiraani ca mooma at la teñ ta ñoor kalaame Seexi Bawol ngir bëgga fay lislaami jarbaat ba mooy jabulu dem tuubi ndam di jooy mu naa ko tuubi ruubi Seex Babakar Cargaan Sëriñ Mor Maane Sëriñ Ali Juuf Lambaay ñi lee ko daane keroog da leen na woo fa péncum Lambaay naa leen dinaa leen tàggale ki laxasaay keroog da leen na boole sol ci wurmbal ñi génn kenoo far ba jaangay darmbal muy bocci ay gobar di feeñal dammu di boole door ak yeew amatul far jàmm tanaa baleen Seex Bamba mbaama rendi murid yépp ma nga naan ba mandi murid yi naa ko Bamba nos na ruuyi yow ma alastu yow faral tay nooni Sëriñ Mamar maale ko tontu boobaale ko dangay kàcc danuy dem Tuuba foli la tay tekki sa ndombak tànk moo gën a yombu lii nga wax noo lànk dag yena tis penc ma daldi jaxasoo murid ya xaac mbir ma daldi laxasoo murid ñëw Tuuba xibaar ko Bamba mu xëy ne ñaanal leen ko tas naa jalba ca doye dem kalaame koog boroom Ndar mu naa dëngeen mokk ba mel ni aw dër ca yooye at la teñ tañoor nar meelu boobee la rey muse mineel mi wandeelu keroog la gàddaay wuti réewum Ñooro di fekki lam de jul de gaayi leero ba mu demee ba weesu réewum Saalum ñu war ko mbar ma dellu si far ne maalum keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko Seex Bamba naa murid yi ngeen jégal ko ca moomaat lañ ko woo mu dem Ndar mu seewalanteer ñëw këram daali koy dar mu dellu Ndar tubaab ba far nandal ko kaasi posen malaaka far mandal ko mu dellu si bañ keroog la wuji Yàlla yaa jaban yéem naa setu maam Balla ca moomaat lañ jelle Seex ya Tuuba di aaye julli di aaye tool ba taalub sëriñ ba daldi fay fa Tuuba ak Mbàkke cey taya kaw teeg booba mi daldi woo sëriñ ba boole kook Sàmba buurub Jolof mu daldi ànd ak Bàmba nee na keroog ba mu xëye ilaa safar Yàlla nga ko booleeg Mustafa ak ahlul Badar keroog la Yàlla xaata banteeg Bàmba ala lisaani ali wax ko yen ba laayis yam kuru filan faali la Yàlla jox Jibriilu bilaw haali Bàmba ka wax
maam Ceerno firiwaaya monu ko daa xibaar borom wilaaya na nooni Makka ya defoon njool Makka la nooni Mbàkke yi di def njool Mbàkke lañ xaata bante woon alal ijaari la yàlla xaata banteeg Bamba filisraari ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yabal si Ahmadul Makkiyu ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi dellu si doon Ahmadul Makkiyu bisub keroog la daam rañaane baari fajari gaaw ba maa labraari dajeeg tubaab ba daldi yendu jeewal fanaan fa mboot yërey ne duñ ko siiwal ne na keroog la jëkk a gis ahlul badar ba mu xëyee subak dibéer lañ ko dar keroog la way asma ahlul badri booleek mu xatimaat bu rëy bi nasri bisub keroog lay jàng fil xuraani alal udaaba jàggi nooni ya daani ina waliyu ilaa yalaaja la dam fanaane ba ca saali ina ja ina waliyu ilaa yalaaja la dam fanaane ba ca saali ina ja ayasa min allahu inda jeewali iblisa isna day toho biyaawali ba mu xëyee ba sandamal waa kokki sandar ma say rambal tubaab yey fokki la wax sëriñ baay gi sëriñ Maamur Faal la yeji yàlla wax ci Saarul Anfaal ba mu xëyee ba sandamal waa kokki la wax sëriñ baay gi sëriñ Maamur Faal la yeji yàlla wax ci Saarul Anfaal isa laqaytumu lasiina kafaroo wey leen bu leen deltu ginnaaw fal tasbiroo ne na keroog ngelam bu la mu doon ràmbal Jibril yor ku gamba moom la àndal kaana woo ca burdu wowa fardu moo doon doxiinu fas wa Bambaay fardu nee na keroog ba mu rañaane kokki ba yendu Luga gisatul waa Mbàkke bur yàlla xaata bante naak moom laaya isa laqaytumu fi atan na gaaya keroog la yendu Luga waa réew ma naa ko teenga fetal jaar mu ne banaa ko yàlla ni ina laa teg yu laafiyu ani lesina amanu ngir saafiyu fala julee keroog salaatul asri inda safinatan bi xayri usri ba mu selmale ba tabbi gaal ga jëm Ndar di samandaay ab jant mbaaweeru Badar gaal ga di daw masiin ba far di sabbaal subhaanahu Bambaay borom mi laxwaar subhaana man fil bahri wal bahri man ajral jawaari wa kullal jamaan subhaana man li jaada fi safina fi xidmatin li saayibil madina subhaana man yooliji fi naari alayla wal asra fil israari keroog la Seex Bamba fanaani Ndar géej duusi ay jalaañoo cib dënam Bambaay géej hilaa nabi wajaatu xabla fil Ndari maaxat kafaaniyal o daakal kadari neena keroog ba muy nuyoog boroom Ndar la ko boroomam daldi wax la muy nar fasbir kama sabaro ulul asmi lañ fa xaata bante Bambaay mbar ma mu daldi jaari kër Amet Xuraysin ngir lam càllaloo ca ñoñ Xuraysin Seex Bamba julli na fa ñaari rakka ñaan fa boroomam ngërëmal njool Makka Seex Bamba julli na fa ñaari rakka ñaan fa boroomam ngërëmal njool Makka keroog la taalif xasidak asiiru ca mooma at la am Sëriñ Basiiru keroog ba muy taalif bana xuróoru ndawal boroom Ndar woo ko mbër ma muuru yandang yoro nga naa ko ñaanal dappel
borom darab gan am na moo la yàppal xaniitu billaahi anil arbaabi wa bi muhammadi anil asbaabi la Bamba wax yandang ba wax ko duudu antar pareet ba mooy borom tawidu keroog la Bamba ramu duudu sekk mok yaari waajuram yabul ko sikk sax na fa Ndar weeri diggi aw gàmmu ba moo xëy la daldi xëy di ram daldi koy jalax mu jëm Ndakaaru ca alxames ya noon ya dale waaru bisub keroog la jëkka feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa beey la woolu cim taax won ko asiiru ne ko yaamay seere damay liggéey leema dellu si jéeri yawmal xiyaam maay rammu ahlul barri moo tax damay rammu ji ahlul bari te feek ba may dellu si doo fi faatu danaa la fekkaat Ndar li la ayaatu bisub keroog lañ ko dugal gaal jeeri mu jëm Dakaaru Bamba naa mu jiiri allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina fi laylatil jumaati lañ ko tabal ci néeg bu lëndëm noon yana ko lambal mu lambu daj fa gobar ak rabbu ñu tëj ko foofa dem mu des fa ak rabbu mu daal di jublu xibla dal di kabar nee na keroog man la sujjoon ngir tartar jàng fa saaru Baqara ak Imraani Jibriilu tijji néeg ba fil Quraani am na fa yaari guddi lekkul naanun lu ci leeri Yàlla kooka naanul nee na keroog gis na fa sun maam Jaara